من شهر آذار لعام 2025 ميلادية هو المتمم لشهر رمضان المبارك لعام 1446 هجرية، وعليه يكون يوم الاثنين 31 من شهر آذار هو غرة شهر شوال لعام 1406. J'espère que nag ñi nga xamante ni j'espère bien ñi nga xamante ni ñoo doon jàpp suñu kilifa diine yi di xam jàpp suñu commission Sénégal xeeb leen tey lii boo leen ko déggee yéen ñëpp war ngeen rus ngeen jàpp ne aussi am ngeen benn fan boo xamante war ngeen ko fay ndax tey la bésu Korité muy lundi wax nañu ba tey ne leen weer bee gisaguñ ko tey ni gis nañ ko ñii naan Agnam ñii naan gis nañ ko Kaolack et Arabie Saoudite moom moo génn ñoom nee nañu dañoo juum. J'espère que yéen ñi nga xamante yéen a waxoon gis ngeen ko Agnam gis ngeen ko fële tamit Kaolack génn leen ngeen ne da ngeen juum yéen tamit parce que loolu mooy dëgg te moom mooy dëgg. xeeb say dëkkandoo ba mu tax lu génn lu nekk rek nga jàppee ko dëgg commission boobu kilifa diine bu nekk dafa yónnee ndaw ñenn ñi nag ñoom ñoo génn di muut seen yëfu bopp te gis seen weeru bopp. J'espère que yéen di ngeen génn yéen tamit ni ko Arabie Saoudite defee nii mu rafet loolu génn jàkkaarloog monde entier ne leen dañoo juum yéen tam génn leen ngeen jàkkaarloog Sénégal yi ngeen ne da ngeen juum ñi nga xamante ñoo ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alhamdulillahi wa kafa wasalaatu wasalaamu ala nabi mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma baad mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko. vidéo bi ñu teg suñu loxo ci liñ bëgg a ñëw rek ci ay leeral wala beneen information bu ni mel li mu wundu rek mooy Arabie Saoudite dañu juum ci li nga xamante ni mooy korite gi loolu tax ñoom dañuy kafaara parce que benn fan ba nga xamante ci lañ juum dañuy kafaara ba war na toll ci li nga xamante ni mooy 1 milliard comme ni ñu ko gisee ñu koy waxee. vidéo bi li ñu njëkk mooy wax dëgg yàlla bu dul woon li ñu interpellé lu bëree bëri ay nit di laaj fu nekk naan dañoo bëgg ay leeral ci vidéo duñ ci wax. ndax ay tappale caxaan nit waru cee yàq li nga xamante ne mooy temps loolu tax ma gisee mbokk yu bëri alhamdulilah ñi nga xam ne yëngatu ci xam-xam waxuñ ci vidéo bi ci laa xam ne parce que dañu xam ne ay tappale caxaan nit du ci yàq temps bu ko defee kon vidéo bi ci ay taxaw seet lañ ci def bi njëkk mooy information bi ñuy wax ci réseaux sociaux yi muy wër fenn fu nekk ñu ne Arabie Saoudite dafa juum ci li nga xamante ne mooy weer bi ba tax benn fan bi nga xamante ne ñoom dañ ko waroon wóoruñu ko dañuy fay 1 milliard kon loolu ci tënk du dëgg nekkul lu wér ay tappaleeg ay caxaan ay sos la yoo xamante ay nit ñoo ko inventé kenn xamul na fan lañ ko jëlee te lu mel nii dafa yàggaam depuis 2011 lu mel nii day répété wu 2011 ak année ca topp ak 2015 ba ni kii nii chaque année dañuy indi lu mel noonu lenn nag moom moo ko waral mooy noonoo gi ñu noonoo ak li nga xamante ne mooy Arabie Saoudite kon taxaw seetlu bi njëkk mooy information bi wérut wax dëgg yàlla ay sos la ay caaxaan la te jullit lépp lu mu partagé loo xam ay tappale caaxaan am na ci responsabilité bu rëy kon yu mel nii boo gisee xamal ne ay tappale caaxaan la nga koy dummóoyu dem nekk ci leneen mais ay nit yoo xamante ne suba ngoon guddeeg bëccëg ci lii la ñu occupé wu def ci ay audio jaral leen sax def ci ay montage yàq seen temps bu bari di wax bal teg ci ay commentaires yoo xamante ne lépp ay sos la ngir lenn rek moo ko wund mooy noonu Arabie Saoudite kon Arabie Saoudite wax dëgg yàlla juumuñ ci weer bi dañu séntu weer bi am commission boo xamante ne ñu ragal yàlla ñoo ci nekk ay borom xam-xam du kenn du ñaar du ñett mbooloo mu baari la ñoo séntu weer bi gis li nga xamante mooy weer bi def seen déclaration ñu def ko officiel ñu xam ni weer bi gis nañ ko ñu daal di wari kon loolu mooy lan kon information bi dara wér ci ñaareel mbir mooy lan moo tax Arabie Saoudite précisément mais Koweït ñoom ñoo njëkk a def li nga xam mooy déclaration Arabie Saoudite te seen vidéo bi mi ngi ci internet bi ñoom ñoo njëkk a def déclaration Arabie Saoudite ni gis nañ weer bi Qatar c'est la même chose Émirats c'est la même chose même yeneen dëkk yoo xam ne nekkul ci golfe bi kon lan moo tax Arabie Saoudite précisément mooy noonu gi ñu ko noonu lan moo tax ñu noonu Arabie Saoudite nag lenn dong la mooy ci li ñuy dox mooy li leer te mooy alquran ak sunna bi fahmi salafil umma tey ñi ñëpp bu ñu sañoon Arabie Saoudite mel ni comme ñoom Arabie Saoudite mooy dëkk bi nga xamante ni bu ñu nee allahu akbar léppay tëj boo nekkee ci marché yi bañ ne allahu akbar léppay tëj foo nga xamante ni yàlla moo leen di taxaw parce que dañoo taxawal jëmmal li nga xamante ni mooy symbole yàlla yi zalika man yu'azzim sha'air allahi fa innaha min taqwa al qulub loolu la yàlla wax ñi màggal symbole yàlla de tey tettale ñoom dañoo am ragal yàlla Arabie Saoudite loolu moo fi am mën nga nekk ci bit nag lu nga dégg ko mais bis boo fi ñëwee ba dund fi li nga xamante ne yàlla ak yàlla bokkuñu kon ñoom ci li ñuy dox mooy alquran ak sunna bi fahmi salafi umma lépp lu ñuy def dañ ciy jiital li nga xamante ne mooy sharia ut ay borom xam-xam teg leen fi di leen consulter ci lépp lu mënti am balaa ñu wax dara ñu sóoraale ci li nga xamante ne mooy maslaha diiniya
kon wax dëgg yàlla dëkk mel noonu mënta yem ak beneen dëkk boo xamante ni wax dëgg yàlla ci ay tappale caaxaan ci la ñuy dox loolu tax nit ñi daal leen di noonoo waaye nag yàlla subhanahu wa taala moo leen di yëkkati doy na sëkk rek ne Arabie Saoudite tawxiid mooy li nga xamante ni moo fi am doo fa gis benn naar di bokkaale jamais de la vie te tawxiid ku ko am yàlla subhanahu wa taala moo lay sàmm moo lay defal sécurité fii ci àdduna ak àllaaxira kon loolu doy na sëkk li nga xamante ni mooy sakk kon loolu moo tax nit ñi noonoo leen buñ sañoon nag ñoom xéewal gi ñu nekk wax dëgg yàlla ñu jógee ci noonu Arabie Saoudite moo tax may wax waaye alhamdulilah ba yàlla subhanahu wa taala moo leen sàmm kon yàlla na leen dolli sàmm kon waxuñu Koweït jabalisé wuñ Koweït jabalisé wuñ Qatar jabalisé wuñ Émirats jabalisé wuñ yeneen dëkk mais Arabie Saoudite kon loolu non la am na ñoo xamante ne yegg nañ sax ci loo xamante ne ma bëgg a rafetal seeni sos ak seeni tappale caaxaan naan Koweït ci Arabie Saoudite la sukkandiku Qatar ci Arabie Saoudite la sukkandiku kon ñoom ñëpp dañoo juum moo tax Arabie Saoudite ñu leen war a génne li nga xam mooy kafaar am na koo xam ne sax ci benn vidéo bu ma xool nee na dem na ba war a egg ci li nga xamante mooy 5 milliards kon loolu ay tappale caaxaan la nit ñi nañu bàyyi li nga xamante mooy fo beneen bi ci topp mooy yonent bi salaam Arabie Saoudite li yonent bi wax ci leen sukkandiku suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi boo leen gisee ngeen woor boo leen gisee ngeen wori kon ñoom ci loolu lañ sukkandiku batale ko ñu wax ay borom xam la waaye ñi nga xamante ne ñooy tappale caaxaan mooy Sénégal ak réew yu ni mel rawatina Sénégal xamante ay nit ñoo xamante ni wax dëgg yàlla lii fanaalu seen bopp yi dañuy toog suba ngoon di tappale caaxaan def seen i vidéo naan Arabie Saoudite juum na fii juum fee te ñooñu ñu ñàkk tawfiq la ñu sànku lañ parce que dañu tayle seen diine ay sëriñ lañ jël dénk leen li nga xamante ne mooy seen diine même ñoom buñ gisee weer bi sax duñ woor wala duñ wari dañuy xaar ba am ndigal ci sëriñ soos loolu lan moo gën nekk ñàkk tawfiq ñoo xamante ni jànguñu kenn xamu leen ci li nga xamante mooy l'islam amul benn téere buñ bind boo xamante ne mën nañ ko jàngale ci li nga xamante mooy international amul benn xutba bu ñuy def boo xamante ne ñëpp dañ koy déglu amul benn téere buñ tëral tey di ko jàng nga dénk leen seen diine jël sa diine dénk leen ko ñoom ñoo lay wax defal ñoom ñoo lay wax bàyyil même boo gisee weer bi sax ñoom fekk adduñ rek yow doo woor mais loolu lan moo gën nekk ñàkk tawfiq loolu wax dëgg yàlla topp yoon li nga xamante ne mooy seytaan la kon yéen ñi nga xamante ne yéen a tayli seen diine sànq seen bopp jël ay nit jébbal leen seen bopp yéen yéen a ñàkk tawfiq yéen yéen a war a xoolaat seen bopp yéen yéen a war a defaraat li nga xamante ne mooy seen doxalin xam ne ci ay tappaleeg caxaan ci ngeen nekk te lii boo leen ci deewoo leen ci diine bi nga xamante ni moom la yàlla subhanahu wa taala joxoon yonent bi alayhi salaam fi may mujjee mooy vidéo bi nga xam ci laa teg sama loxo ki ciy wax sax du arab ki ciy wax sax kenn xamul ban nationalité la ay micro tiim ko ay journaliste tiim ko mu ni parce que moom li muy wax sax moom mooy ñoom gisuñu li nga xamante ne mooy weer am nañ ci droit ni gisuñu weer beneen dëkk ni lundi ci boppam moom mooy li nga xamante ni moom mooy mottali kii bi mooy première shawal ci ñoom kon ci la ñuy julli beneen waaye taxaw ci vidéo bi daan dégg li kii wax kii déggul sa arab boo ko xoolee xam ne kii lii fanal ci bopp bi mu taxaw naan dégg ngeen kii li mu wax mel ni Arabie Saoudite ñoom ñooy def li nga xamante ni moom mooy joxe benn décret boo xamante officiel la wala yu ni mel wala mooy wax loolu lépp amu ci kon moom xamul sax li kii di wax kii beneen dëkk la jógee kenn xamul daa mel li feeñ mooy daa mel ni turquien la xaw ma taxaw ci wax ay microm waaye ñëw ni gis nga yéen ñi nga xamante yéen topp Arabie Saoudite sànq ngeen seen bopp parce que kii di wax ni ci Arabie Saoudite la bokk génn na ni ñoom def nañ benn déclaration officiellement ni li nga xamante ne mooy weer bi ñoom dañ cee juum loolu fan la amee kon nit ñi nañ bàyyi tappale caxaan parce que nit ki moom bu fekkee ne day tappale caxaan di fo lépp lu mu gis rek dina jàpp rek même bu fekkee ay ceeneer jant la kon loolu lañ bëggoon leeral ci vidéo bi di ñaan borom subhanahu wa ta'ala defal ñu tawfiq allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba wala taj'alhu multabisan alayna fa nadil yàlla ñu yàlla dëgg bañ xam ne mooy dëgg ñu topp ko moo ñu neen ba ñu xam ne mooy neen ñu maytandi ko yàlla bu ko def mu nekk lu lëdd comme ni mu amee ci ñu bëri ci bopp Sénégalais bu ko defee day jaxasoo te bu jaxasoo rek nga sànku hada wallahu ta'ala a'lam wa a'lam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh beneen mbir bi nga xamante ni moom lañ bëggoon leeral rek mooy information bi lii wane dañ ko fent lii wane dañ ko sos mooy nee nañ Arabie Saoudite bi mu juumee dafa war a kafaara fay 1 milliard mais est-ce que loolu mooy atti l'islam nit kay bu fekkoon par exemple même bu fekkoon lu am la nit ñi juum ci weer mais war ñoo def kafaara pour lan loolu ban diine la li ñu war def kay mooy fay benn jour benn fan lañ war a fay kon loolu bokk na ci li wane ne information bi dañ ko fent mooy ay nit ñoo toog rek xamuñu lu ñuy wax di inventé rek te loolu subhanallah lu doy waar la naam kon wax dëgg yàlla loolu nekkul loo xam lu wér la supposons bu fekkoon am na benn réew daal di juum wala nit ki juum ci li nga xamante ni mooy ci weer bi boobaa la muy def mooy fay benn fan mais kafaara foofu kenn wax ko mais ay naan dañoo war a kafaar 1 milliard rek dañoo war a kafaar ay 5 milliards rek kon loolu day gën a wane li nga xamante ne mooy information ay sos la ay nar la yàlla nañu yàlla musal ci sos ak nar ay nit yoo xamante ni wax dëgg yàlla noonoo ak réew wala noonoo ak ay nit ci seen doxalin jaral na leen ñu fent lu ne ak nuñ ko mën a taaralee loolu wax dëgg yàlla yoonu iblis la yàlla nañu ci yàlla musal wallahu almustaan wa alayhi tuklaan